أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ñoo ngi leen nuyu di leen fay di leen ñaanal gudd fan gu ànd ak wér te di ko sàkku ci yéen tey nag ñu ñëwoon ngir doon leen wan suñu seen YouTube bi ñu créé muy Nouroullahi 322 TV seen bi ñi ngi ko créé ngir baaxanteeg yéen ngir di leen baaxe ay secret yu wér ci alxuraan ñu leeni wax nag ngeen abonné ci chaîne bi ngir bépp secret bu ñu dugal ngeen jot ko ci lu gaaw di leen waxit ngeen di partager secret yi ngir bépp doomu aadama man see jariñu incha allah ñu leeni jox dig jaje baneen yoon ci suñu chaîne Nouroullahi 322 TV suñu secret bu njëkk incha allahu taala wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu